suuratu duha yor yor bi بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi والضحى ci yor yor bi والليل إذا سجى ak ci guddi gi suy muure lëndëm ما ودعك ربك وما قلى sa boroom bàyyiwu la te bañu la وللآخرة خير لك من الأولى te dundugu mujj gi àllaaxira moo gën ci yow ci gi jiitu àddina ولسوف يعطيك ربك فترضى te sa boroom dina la jox ba nga bég ألم يجدك يتيما فآوى ndax fekku la ngay jirim mu fat la ووجدك ضالا فهدى ak mu fekk la nga réer mu gindi la ووجدك عائلا فأغنى ak mu fekk la nga ñàkk mu woomalal la فأما اليتيم فلا تقهر kon jirim bi bu ko not وأما السائل فلا تنهر te yalwaankat bi bu ko jànni وأما بنعمة ربك فحدث te sa xéewalu boroom bi mu la defal nanga ko waxtaanee